tontom boobu tamit en tout cas dese naa dëgër donc loolu bu mu amee premier ministre Ousmane Sonko président du parti Pastef nga xam ne démocrate la gis na ni daa weddi mu ne kon bokk nañu débat ñu leeral sénégalais yi parce que débat mooy ku nekk di nga indi say argument waaw moom wax na ko moom campagne am bu mu fas yéene def parce que bu ñu defee suñu giga meeting bi Dakar Arena lu mu fa wax leer na nee na campagne am bu mu fas yéene def du campagne saagante du campagne daggasante du campagne xasante mais campagne indi ay éléments yoo xam ne day fësal projet bu président Bassirou Diomaye Faye présenté le 14 octobre également leeral situation dëkk bi fu ñu ko fekk ak fan nañ ko bëgg a yóbbu maintenant comme daa am werante ci situation dëkk bi fu ñu ko fekk te moom yaakaar naa ni yor na ay information yoo xam ne peut-être am na yu mu ci jot a génnee am na yeneen yoo xam ne tam neewoon na tamit dina ko mettre à la disposition des Sénégalais et des partenaires internationaux moo tax yaakaar naa ni mu soxla débat pour leeral Sénégalais yi ku nekk mën a xam parce que débat su amee su boobaa su waxee kële dina tontu donc argument contre argument lay def Sénégalais yi nag mën a apprécier parce que débat contradictoire nañu wax. débat boobu est-ce que dina am léegi laaj mooy est-ce que réellement débat boobu dina am est-ce que ñaari wàll yëpp muy Ousmane Sonko di Amadou Ba noppi nañ pour débat wala coup politique la coup médiatique la ñuy wër nii rek marketing mais kenn gëmmu ci débat boobu dañ koy mbubboo rek mais réellement bëgguñu mu am. ah yaakaar naa ne ku invité débat kooku moo gën a soxla débat parce que invitation bi ci premier ministre Ousmane Sonko la jóge te invitation bi dëggal na ko ci information yu mu am joxe na sax proposé na ay date donc kooku kay bëgg na débat bëgg na lu leer ay date yan date la proposé dégg naa ni proposé na le 28 et le 29 le 28 wala le 29 à la discrétion Amadou Ba mu validé date yi loolu bon xaw ma nag ndax vraiment. ak ni ñu koy organiser ni ñu koy defee. waaw loolu ay modalité la mais débat moom ñëpp xam nañu Sénégal lan mooy débat contradictoire ñëpp xam nañ ko ci démocratie yu mag yi xam nañ ko te Sénégal gëm naa ni jamono yii nu muy doxee nii ci démocratie yu mag yi la bokk. donc débat boobu pour leeral sénégalais yi la pour sénégalais yi am en tout cas xam lu xewoon ci diggante 2019 ak 2023. loo xam ne moom moo nekk ci rapport audit finance publique nga xam ne présenté nañ ko Sénégalais yi bailleurs de fonds yi ñu mel ni FMI Banque mondiale ñoom itam dëggal ko te nga xam ne actuellement c'est Cour des comptes war na kaa certifié donc ak leneen ci situation réew mi ak fan nañu bëgg a jëmee réew mi parce que tamit ñun dañu présenter projet agenda national de transformation vision 2050 président de la République présenté ko ak premier ministre ak gouvernement am bu ñu ko présenté dégg nañ ci yenn critiques yi naan wéy dugg na fii jaar na fële non dañoo tàngal ceeb et cetera te yaakaar naa ni loolu dara amu ci projet bi dinañ ci ñëw incha allah mais débat bi Ousmane Sonko lan la ciy gagné réellement mu jaral ko mu sonn si nii et puis est-ce que dina am sax parce que CNRA kuréel gi nga xam te ne mooy yittewoo liggéey rajo ak télé yi ci waxtaan boo xam te ne seen njiit yi def na ko ak suñu naataango l'observateur nee na ñoom officiellement siséréer gun leen te luñ mel aussi bés bu jotee li leen ci jaaxal moo di ne loi bi permettrewul ci ay élection jamonoy campagne débat diggante ñaari candidat ndax day am rupture du principe d'équité et d'égalité entre les candidats lay tontu ci loolu. waaw bon CNRA moom mu ngi ci rôle am parce que tamit loi moo ko tënk code électoral moo ko tënk donc ñoom itam lépp loo xam ne seen mission la ak si seen compétence la tamit loolu nañuy wéyee donc ñoom ñoo ngi seen rôle maintenant yaakaar naa ni Ousmane Sonko mi invité débat moom débat bi yitteel na ko parce que lu muy woote en réalité pourquoi spécifiquement Amadou Ba pourquoi pas non Amadou Ba ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ñoom Moustapha Ba pourquoi spécifiquement non Amadou parce que si ñooñu ñëpp Amadou Ba moo ci ëpp responsabilité parce que Amadou Ba nekk na ministre de l'économie et des finances pendant plusieurs années si période boobu ñu cité Amadou Ba en plus nekk na premier ministre te Amadou Ba tey tête de liste la comme Ousmane Sonko jiite benn liste pour élection législative yi donc ñeneen ñu ngay wax ñëpp nekkuñu dans ce cas peut-être ku nekk dans ce cas mooy peut-être Macky Sall mais Macky Sall nekkul ci réew mi donc sooy wootee débat koo xam ne new fi tamit yaakaar naa ni invitation boobu du pour ñu tontu la ci dina jafe donc moo tax mu invité Amadou Ba donc parce que responsabilité am ci lu ñu wax yàqute yu am Sénégal manipulation chiffres yi falsification documents yi
malversation yi mais responsabilité am leer na ci donc premier ministre ak président du parti Pastef yaakaar naa ni loolu la bëgg a Sénégalais yi mu leer ci bopp Sénégalais te loolu déjà leer na sax ci bopp Sénégalais yi mais tamit xam nga tey soo amee débat contradictoire nga may opportunité kooku xam ne moom nañu accusé ku ñu xam ne moom nañu suspecté mu mun a tontu. mais boobu tamit argument kon argument lay doon. waaw mais sénégalais yi tamit wax tontu. waaw mais su boobaa sénégalais yi mën a apprécier xam nga débat moom. débat du ne rek lu Ousmane Sonko wax. non non déedéet loolu Amadou Ba wax rek dëgg la loolu amul. non non débat du procès débat moom débat la rek yéen yaakaar naa ni yéen a ma gën a xam journaliste yéen moom ngeen jàng. donc xam ngeen débat nu débat du procès mais c'est juste pour permettre. Sénégalais yi parce que si lu ñu nekk nii exercice de transparence exercice de vérité la exercice de reddition des comptes donc war nañ ko rafetlu parce que démocratie bu nga xam ne gouvernants yi ñuy jiite ñoom ñooy invité seen opposants yi kaay leen ñu débat le contraire nañu xamoon démb opposants yi ñoo doon daw ci ginnaaw gouvernants yi kaay ñu débat gouvernants yi di bañ mais léegi c'est le contraire régime bi moom mooy woote ne kaay leen ñu débat ma génnee sama argument ngeen génnee seen argument ku la may opportunité boobu kay war nga cee kii mais dégg naa muy woote di laaj ay rapport di laaj ay yeneen ak yeneen yooyu yaakaar naa pour guddal mbir mi la rek nee na tamit rapport yi nga xam te ne Ousmane Sonko wax na ko ak waxtaan yi waxtaan ak ministre yi ñu jox ko laata débat bi loolu suñ ko am non loolu suñ ko joxoon xam naa itam dina jël 1 mois pour lire ko de may leen ma jàng ko ak samay expert xam nga yooyu yëpp ay mais c'est normal tamit kuy dem ci guerre arme égale la ku nekk waaw moom kay wóolu na boppam nga yor tuumal nañ ko weddi na ko comme il est blanc comme neige kay ku wóolu sa bopp kay na nga dem loolu kay jarul guddal et puis pourquoi Ousmane Sonko limité waxtaan wi débat bi ci ay ponk lu jëm ni wàllu finance beeg wàllum déficit budgétaire beeg wàllum bor bi wàllum hydrocarbure alors que jamono ji askan li ñu soxla mooy tout ce qui est problème pour Sénégalais yi pourquoi moom waxul lépp lu soxla Elhadj Ndiogou débat mënuñ cee waxtaanee lépp xam nga man émission bi jamono ji mën yi waaw voilà émission bi 1 heure de temps la émission bi mënuñoo évoquer sujet yëpp débat dañ koy cadre ah te lu indi polémique bi mooy Ousmane Sonko moo ñëw devant les Sénégalais présenter un rapport d'audit des finances publiques foog ñu rappeler aussi contexte bi présenté ko am ñu mu tiwmal IGF boo xamante ne inspection générale des finances moo ko bind validé ko waaw mais inspection générale des finances institution la habilité na produire ay rapport d'audit am na ay rapport d'audit yu mu fi produire sans que Cour des comptes validé ko sax certifié nañu wax waxuñu fa sax validé certifié ah c'est différent donc sans que Cour des comptes certifié ces rapports là en tout cas font foi parce que ay institution état la ay kuréel yoo xam ne ñoom xam nañ seen liggéey la mooy inspection daf de l'inspection que ce soit inspection générale des finances que ce soit inspection générale d'État donc du n'importe qui moo ko def maintenant voilà waaw mais ba tey ay loolu yëpp ay guddal kii la ay moo gën a wër ak mais lu leer ba leer Cour des comptes day certifié rek Cour des comptes du modifier lu nekk ci biir rapport bi loolu mooy différence bi donc lu ñu wax mooy ni ñoom nee nañu weddi nañ ko parce que toog nañu 3 semaines kenn déggu leen kenn tontuwu ci si ñoom ñu yónni seen i chroniqueur ñu yónni seen i mercenaire ku nekk di wax mais ñoom kenn déggu leen donc il a fallu que Ousmane Sonko delluwaat ci meeting bii mu delluwaat ci ñoom ñuy soog a ñeme parce que finalement leneen lay niru ñuy soog a ñeme di génn di def ay conférence de presse di weddi maintenant comme que weddi nañu Ousmane Sonko moom lu muy wax lu leer naññ la mu ngi ci ak ay chiffres ak ay arguments ay faits yu leer naññ mais yaakaar naa ni moo tax mu woote débat contradictoire boobu maintenant nag léegi ñoom tam suñu bëggee laaj ay non nañ ñu jox rapport ji nañ ñu jox lii nañ ñu jox lële kayit bi fii annexe yi fële non duñ ci génn su dee dañu sérieux nañu wuyu débat bi te vraiment ñu avancé maintenant suñu bëggul débat nañu ne bëgguñu débat tamit kenn mënu forcer kenn mu débattre aussi parce que tamit démocratie nañu nekk mais loolu tamit lu ñu war a rafetlu tamit la parce que man lu mu si gis mooy ni démocratie Sénégal mu ngi dund démocratie Sénégal moo ngi màgg parce que su fekkee ni tey ay débat contradictoire waaw ay yooyu yu baax la mësugul am boobu léegi voilà yooyu yu baax la tey war nañ ko rafetlu am na ce sera une première voilà ce sera une première au-delà nag lépp luñ ci war a woon mais lu baax la parce que ça va dans le sens de l'apaisement parce que suñu ne kaa leen ñu waxtaan
même su fekkee d'accorduñu sax mais loolu ça va dans le sens de l'apaisement moo gën ñoo xam ne ay tête de liste yoo xam ne dañuy saaga ay ndey ak yooyu quand même yooyu c'est pas sérieux quoi nañu waxante dëgg. waaw nañu wàññi yenn yi quoi. ak léegi déclaration bi premier ministre defoon le 26 septembre ci wàllum situation réew mi jëm ci wàllu si déficit budgétaire bi wante tamit wàllu endettement bi. situation réew mi jur na ay conséquences ndax gis nañ agence de notation yi moo xam Moody's la moo xam tamit Standard & Poor's gis nañ ne loolu am na ay conséquences ci comme Sénégal ñu bëri sax gis ne premier ministre waru woon doxee lu nu mel ndax dafa war a xalaat li nga xamante ne day am conséquence ci image réew mi ak crédibilité Sénégal ak signature am. waaw conséquence yu ngeen di wax lu ko jur du déclaration premier ministre lu ko jur mooy ñu manipuler chiffres yi. ñu falsifié ñoo xam ne respecté wuñu loi ba la loi ba wax ñoo xam ne respecté wuñu seen engagement ak partenaires internationaux yi ñoo xam ne respecté wuñu Sénégalais yi parce que nëbb nañ leen ay bor yu ñu def te bor yooyu def nañ ko ci anam yoo xam ne waruñu ko woon def donc ñoom ñoo porté préjudice Sénégal ñoom ñoo porté tort Sénégal ñu nëbb ak yooyu noonu mais loolu mënta nekk am na yenn borom xam-xam yi nee na loolu c'est impossible traçabilité day am mais loolu nañ ko wax loolu nañ ko dem wax waa inspection générale des finances ñoo xam ne ay inspecteurs des finances nañ seen xam-xam màcc si loolu ñu def rapport ah ñii nga xam ne yaakaar naa ni kii du gouvernement waxoon na ko le secrétaire général du gouvernement koo xam ne moom bese yawoo la jaar ñooñu caaxaanuñu nekkuñu ci ay politique politicienne mi ngi fi woon Cheikh Diba tey ministre des finances mi ngi ci woon xam nga nañu bañ a jaxase xelu Sénégalais yi responsabilité yi situé nañ ko képp nag koo xam ne moo ngi ci chaîne de responsabilité bi mais nañ la ci topp ñu cité nommément mooy Macky Sall moom mooy premier responsable Amadou Ba topp ci Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba dañ leen cité nommément parce que ñoom ñoo doon décider ñoom ñoo nekkoon en position de décision soit ñu nekk président de la République soit ñu nekk premier ministre soit ñu nekk ministre de l'économie et des finances donc di dogal di sant seeni agents yeeg seeni subordonnés yi ñuy dogal. mais kenn mën cee génne directeur de la programmation. directeur de la est-ce que xam nga lan mooy directeur non déedéet xam nga est-ce que xam nga lan mooy déedéet xam nga lan mooy programmation budgétaire programmation budgétaire mooy lan. programmation budgétaire lan la joteeg dette. programmation budgétaire du lenn lu suñu defar budget bi ah mooy programme xam nga budget programme nañu wax budget programme c'est-à-dire il faut que Sénégalais yi comprendre fu ñu toll nii programme bu nekk ah nga liggéey ak ministères yi ngeen xayma ensemble programme bu nekk ñaata montant mu ngi koy jox loolooy programmation budgétaire du leneen ñun Cheikh Diba ñun assemblée nationale non bu ma koy chiffres yi day feeñ ci budget bi kon day ça signifie que budget bi mais ku maquillé mais loolu responsabilité ku maquillé chiffre te kooku imputé nañ ko Amadou Ba na ñëw tontu su fekkee ne Amadou Ba moom ci boppam moo ne Cheikh Diba il est responsable su boobaa nag ñu soog a comprendre mais Amadou Ba nañu accusé Macky Sall nañu accusé Abdoulaye Daouda Diallo nañu accusé ñoo war a tontu d'abord leeral Sénégalais yi si lu ñu leen accusé mais mënuñoo ñëw rek taxaw weddi noonu. responsabilité directe ak responsabilité indirecte. non amul responsabilité directe amul responsabilité indirecte bu ñu jéem a jaxase xel Sénégalais yi. wax naa la lu leer nañ lan mooy programmation budgétaire. jarul ñuy wiiri jaari ndaari di wër-wërloo di bëgg a dugal Sénégalais yi lan mooy programmation budgétaire Cheikh Diba il était directeur de la programmation budgétaire ñun Assemblée nationale budget yi ay programme la. programme bu nekk ministère bu nekk dafa am 3 ou 4 programmes non déglu ma rek déglu ma pare El Hadj Ndiogou ministère bu nekk budget am ay programme la budget programme moom moo nekk ci directive UEMOA programme bu nekk day am tour programme bu nekk day am benn montant boo xam ne moom nañ koy assigner si préparation programmation budgétaire yow ci planification ngay nekk maanaam si budget bu ñuy defar budget boobu soog a jaar au niveau du gouvernement ñu voté projet de loi de finances ñu indi ko assemblée nationale yow su fekkee lu nga bëgg a wax su fekkee da nga jàpp ne ñu nekk ci chaîne budgétaire bi yëpp am nañu responsable kon député yi tam am nañu responsabilité parce que ñun député yi ñooy voté loi de finances donc il faut dire que les députés ont une responsabilité dans ce cas-là donc loolu analyse boobu yaakaar naa ne c'est une analyse simpliste nañu dem vers l'essentiel mooy ni am na ñoo xam ne ils étaient en position de décision ñoom ñooy les responsables yooyu nag
cité nañ leen nañu wuyu su fekkee nag dafa am ñeneen ñu ngi si doon complicité mais ñoom nañ ko waxal seen bopp yaakaar naa ni mais on ne peut pas être plus réaliste que le roi ak ñoom Cheikh Diba ñoom El Amin Lo mën nañ nekk comme tu dis ay waaw mais loolu Amadou Ba n'est-ce pas Amadou Ba moom moo nekkoon premier ministre de l'économie et des finances Moustapha Ba moo nekkoon ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo ana mu da nga leen dégg ana Moustapha Ba ana Abdoulaye Daouda Diallo ana Macky Sall da ngeen ko dégg donc ñooñoo ñu war a ñëw wax donc yéen mënoo leen wax à leur place waaw loolu laa la wax non waxuma yow sax mais dama ne ñuy waxal à leur place les mercenaires les chroniqueurs ak yooñu ñëpp ah ñoo xam ne ñoom ci loolu nañuy dund ñooñu soxlawu leen les second couteaux yeeg les sir babouche ak sir coquette ñooñu soxlawuñu leen ñu soxla mooy ndeyu mbil yi ñooñu wax voilà lu si des yëpp bon c'est de la fumée comme ça voilà ou vraiment fuural la mais quand même yaakaar naa ni c'est du sérieux c'est un rapport de l'inspection générale des finances mu ngi au niveau de la cour des comptes du ay caaxaan FMI bu ñu ko joxee jël na ko ah jël ci tiré ci ay conséquences agence de notation yi wax nañ tam tiré nañ ci ay conséquences maintenant lu am solo mooy ni comme que leer na léegi ñoo ngi si yoonu leeral yoonu jubal jubanti ñu jël mesure yoo nga xam ne président de la république annoncé na ko pour redresser situation bi mais il fallait que sénégalais yi xam lan mooy situation yi suñu partenaires internationaux xam lan mooy situation te ñoom ñëpp a ko rafetlu kenn ŋàññiwu ko mais tamit am na ay conséquences maintenant su fekkee ni nag investisseurs yi bi ñu déggee loolu ñu bëri instant bi dañuy xaw a moytu Sénégal du ñu wóolu sax di investir ndax da naan foo dee wóorul dañuy makkee chiffres yi wala situation bi demee non loolu du El Hadj Ndiogou impact bi ñu ko créé mooy ñu luubal mooy ñu jël nax sénégalais yi mooy ñu falsifier ñu manipuler ñoo ñooy responsable yi ñoo ñooy fautif ñooñu maintenant ku jël muy dugal alalam dañ fay maquiller ay chiffres ay faux chiffres la ñuy joxe da nga naan di ngay téye su bopp ne wóorul non différence xam nga lan mooy différence bi mooy gis nañ ni tey am na gouvernement bu taxaw président de la république premier ministre ak ministre yoo finance yoo xam ne ñoom dañu jiital jubal jubanti jiital transparence jiital vérité loolu investisseur climat boobu lay wut investisseur xam nga lan lay wut foo xam ne dugal naa ci sama xaalis am na gouvernement boo xam ne moom du manipuler ay chiffres gouvernement boo xam ne du falsifier ay dettes gouvernement boo xam ne ñoom jub nañu loolu la investisseur di wër dëkk bu am justice loolu la ñu woowee le climat des affaires te yaakaar naa ni lu gouvernement ni daf nii pour améliorer assainir le climat des affaires si loolu nañu liggéey te yaakaar naa ni loolu mooy permettre sénégalais yi investisseurs yi gën a wóolu sénégalais yi incha allah te bailleurs de fonds yi ak partenaires yi loolu ñoom du loo xam ne da leen di tiital mais au contraire da leen di rassurer te man en tant que sénégalais citoyen sénégalais constitution bi dafa ne suñu alal dañ ko war a gérer dans la transparence te demande sociale la demande citoyenne donc loolu suñ ko defee dañuy ànd ak day méngoo constitution ànd ak lu sénégalais yi bëgg ànd ak lu partenaires internationaux yi bëgg mu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi seen émission yoon wi ñuy dalal Ayib Daffé secrétaire général par intérim bu Pastef nekk itam tête de liste Pastef ci élection législative yi ñu dëgmal yaa ngi koy dund sànq lu jëm ci wàllum projet bi nga xam te ne jaay ngeen ko Sénégal yi boobu léegi ñuy xaar ñu présenté que le 14 bi passé ci teewaayu président de la République tuddee ko vision Sénégal 2050 am na ju ñu bëri yenn borom xam-xam yeeg ñenn ci nekk opposition bi gis ne du dara lu may li PS indi woon moom la indiwaat amul dara lu bees loo xam te ne indi ngeen ko ci programme boobu nga xam te ne 18 000 milliards ngeen ci war a dugal di vision Sénégal 2050 noo gisee yooyu la kàddu ba njàngat nga ci def. waaw ñoo ngi rafetlu vraiment bu baax la vision de Sénégal 2050 nga xam ne président de la République ak gouvernement présenté na ko di leen féliciter di leen jaajëfal di jaajëfal le président de la République di jaajëfal le premier ministre nga xam ne président de la République moom la dénkoon supervision liggéey bi di jaajëfal waa ministère de l'économie du plan et de la coopération di jaajëfal ministère des finances et du budget gouvernement bi yëpp direction yu ci liggéey yëpp mooy la direction générale de la planification ak yeneen direction yoo xam ne ñoo nekk au niveau du ministère de l'économie ak partenaires yëpp yu ci jàpp ak le secteur privé national l'expertise nationale mooy cabinet yi nga xam ne jël nañ leen ñu liggéey ci nga xam ne ay sénégalais nañu
utiliser xam-xamu Sénégal. ku ci mel ni Victor Ndiaye. ku si ne ni Victor Ndiaye ak le cabinet performance. donc di leen jaajëfal ñoom ñëpp di si félicité wu parce que dafa doon exercice boo xam ne def nañ ko ci diir bu gàtt en 6-7 mois suñuy fàttaliku en 2012 Macky Sall bu mu ñëwee dafa indi yoonu yokkute mu fekk fi le document de politique économique et sociale mu ñëw changer ko indi la stratégie nationale de développement économique et social SNDS toogaatuñu tuuti 2 ans la teg soog a indiwaat le plan Sénégal émergent maanaam ci diggante 2 ans yi entre Macky Sall 2012 ak 2014 entre jàll nañ si yoonu yokkute ñëw dugg ci document de politique économique et sociale nga xam ne Ablaye Wade moo ko fi bàyyoon ñëw duggaat ci stratégie nationale de développement économique et social soog a dem ci plan Sénégal émergent ak ndimbalu cabinet international McKinsey nga xam ne fayoon nañ ko ay milliards yu takku pour mu daf liggéey bi mujjiwu ko sax daf nuñ ko bëggee woon ñu mujj ko delloowaat suñu hauts fonctionnaires yi nga xam ne ñoo nekk au niveau du ministère de l'économie mooy planificateurs yi ak vraiment économistes yi ñooñu ñoo mujj daf liggéey bi mais résultat buñ ci gis par rapport ak conception bi nu ñu ko defee woon jëloon na temps te wax dëgg yàlla nekkul woon plan ba nga xam ne mënoon na yóbbu Sénégal fu ñu bëgg donc tey quoi qu'on dise am na ay résultats yoo xam résultat principal mooy au bout de 12 ans sanctionné nañu régime bi seeni candidat mënul sax jàll le premier tour donc loolu mooy résultat bi loolu mooy sanction bu citoyen sénégalais yi jox le PSE donc tey vision Sénégal 2050 dafa doon loo xam ne vision la bu ñu tiré ci profession de foi projet ba nga xam ne Bassirou Diomaye Faye moom la présenté Sénégalais yi bu mu ko présenté Sénégalais yi ba pare yegg si Sénégalais yi wóolu ko porté ko à la tête de l'État bu mu yeggee mu laaj son premier ministre ne ko bëgg naa au plus tard à la fin du mois de septembre ñu présenter le référentiel le projet premier ministre commencé ci liggéey ak ay équipe am. projet bi donc nit ñi loolu lu li ci leen gëmloo moo di ne projet bi yemb na bu ni faloo day ñëw rek doxal mais c'est pas le cas li ñu gis moo di ne toog nañ juróom benn weer mu soog a taxaw. yaakaar naa ne loolu premier ministre expliqué na ko xam nga soo nekkee ci opposition am na ay information yoo xam ne état rek ko yor données yoo xam ne état rek ko yor moyens yoo xam ne état rek ko yor bu ñu yeggee ci nguur gi président de la république déjà décliné na vision bi mooy lan balaa moo yegg ci nguur gi sax ci projet bi mooy un Sénégal prospère juste et souverain président de la république décliné na axe stratégique prioritaire yi orientation yi maanaam yoon yoo xam ne moo war a permettre vision boobu ñu yegg ci gis-gis boobu ñu yegg ci lu ci des nag mooy exercice de planification te lu ñu def dañuy jël projet ba nga xam ne président de la République présenté woon na ñu comparé ko vision 2050 bi ñu gis ni pour l'essentiel c'est du pareil au même maintenant nag am na ay données yoo xam ne loolu administration moo ko yoroon ay informations yoo xam ne administration mooy diagnostic bi parce que pour nga def planification bu baax il faut que ce diagnostic baax te yaakaar naa ne si diagnostic boobu nañu gën a insister si état des lieux boobu nañu gën a insister bu ñu ko soogee def nag soog a génnee nag axe stratégique yi vision ba nga xam ne moo nekkoon ci projet bi moo nekkaat ci vision Sénégal 2050 donc loolu yaakaar naa ni tam ci yenn point yi ak ci PSE tam waaw non xam nga développement am na loo xam ne moom mënul ñàkk tey mënuñoo ne PSE waxoon na ci santé ñun tey duñu wax ci santé amul sens parce que santé secteur secteur de développement PSE waxoon na ci agriculture duñu wax mais démarche bi moo nekkul benn PSE moom si lu mu gënoon yaakaar mooy endettement extérieur ñun suñu gën a yaakaar mooy financement interne souveraineté endogène financement endogène mooy maanaam loo xam ne ci Sénégalais yi lay jóge ci budget état lay jóge ci ñun lu ñuy impôt yu ñuy recouvrer wala taxe douanière wala yeneen alal yi nga xam ne état mën na koo recouvrer foofu lay jóge ba pare jóge ci secteur privé national alors que PSE moom dafa miser
sur le secteur privé les multinationales étrangères les multinationales yoo xam ne ñoom ñoo nekk au niveau international foofu la joxoon priorité bañ na ko sax ba PSE bu ñu ko présenté fan nañu demee uti xaalis Paris groupe consultatif ñun nag nee nañ loolu duñ ko def duñu dem Paris ñun on préfère aller à Abuja on préfère aller à Addis Abeba on préfère aller à ñeneen ak feneen ay Londres ak yooyu di lever ay eurobond wante tamit déggoo non loolu xam nga loolu dafa laaj dégg-dégg neewuñu du ñu dem Londres neewuñu du ñu dem Paris mais ñun suñu priorité maanaam tey du ñu def groupe consultatif loolu annoncé nañ ko leer na donc loolu beneen stratégie la beneen façon de voir la maanaam insister sur souveraineté parce que lu ñu gis mooy ni Sénégal projet yi infrastructure yi ñoo ngi koy tabax projet yi yaa ngi on les voit mais suñu secteur privé national gisu suñu boppam 60 ans après est-ce que jàpp nañ ni on a un secteur privé national boo xam ne c'est un secteur privé national fort ñan nañuy indil entreprise française yi entreprise turque yi entreprise marocaine yi contre ñu leen nag parce que investissement étranger moom foog mu am parce que ñun suñu politique ñun ñoo décidé ni dañuy accorder une part à l'investissement étranger mais nag foog ñu après 60 ans dëkk bu am 60 ans yaakaar naa ni 60 ans âge retraite la su fekkee nit la war nga am un secteur privé national fort yaakaar naa vision Sénégal 2050 bi loolu la jiital daf ko à travers 4 axes stratégiques wax également insister ci industrialisation loolu PSE dafu ko woon PSE moom na exportation rek ay matières premières brutes gerte bi ñëw noonu ñu exporté ko noonu phosphate bi ñu jël exporté wurus bi or bi nga xam ne moom la ñu génnee Sabodala ñu jël exporté noonu léegi nag dañu ne transformation fii maanaam phosphate ba nga xam ne moom la ñuy jëlee diggante Ndendoori ak Orkadiéré nga xam ne Somiva moo ngi koy exploité ak ñeneen ñoo ngi koy exploité balaa ñu koy génnee ci réew mi dañ koy transformé foofu daf fa ay usine pour ñooñu nekk ci gox boobu Fuuta département Kanel département Matam ñu mun ci jëriñoo ñu mun ci gis seen bopp yaakaar naa ni loolu moo changé vision boobu mooy nekk diggante bi leneen li nag mooy wax nañ ko am na benn aspect bu am solo mooy la transparence la bonne gouvernance loolu moo nekk à la base parce que wax nañ ko sax dañ ko méngaleeg benn guy ñu ne su fekkee ni guy googu ren yi mooy transparence mooy bonne gouvernance te jubanti boobu léegi différence bi foofu la war a nekk justement transparence ak bonne gouvernance boobu nga wax ne mooy seen tëslaay mooy seen socle ci wàllum doxalin bi projet bi gis nañu ay scandale yu am bi ngeen ñëw ak léegi Azer mi ngi fii coow laa ngi nii di wéy ba léegi même démb sax ñu ngi wax ne comité règlement des différends bu ARCOP ñoom dëggal nañ suspension projet bi ndax coow li ci am ONAS aussi gis nañ coow li ba léegi mbir yi leeragul mu nekk ñaari mbir yoo xam te ne àndul ak jubal jubanti ni ngeen ko wootee loolu wute na. Azer yow yaa ko tuddee scandale man gisuma fa scandale. bu luy scandale lan la. gisuma fa scandale lu mu fa gis. mooy koo xam ne. dafa doon wéy di surfacturer. mu doon sénégalais nag parce que c'est ñun nekkuñu dans le manichéisme du ne ñële ñoo bon ñun ñoo baax non dafa doon wéy di surfacturer dafa ay surfacturation directeur général bu bees bi ñëw fekk fa loolu parce que contrat boobu ñuy wax directeur général bi foofu la ko fekk Jean-Michel Sène mu ñëw xool contrat bi gis ci loo xam ne jaaduwul ci ay bordereau des prix mu renégocier ko mais ci yan anam ci anam yooyu mu ko renégocier lu ci ëpp solo mooy renégocier na ko ci intérêt Sénégal parce que kooku village yu ñu ko joxoon pour mu électrifier ko moom bu mu ñëwee renégocier contrat yi yokk nañu village yu ñu war a électrifier yaakaar naa ni loolu mooy principal résultat renégociation bi beneen bi mooy koo xam ne jàppoon nañ ko ci ay surfacturation jàppoon nañ ko ci ay faux et usage de faux kooku moom lu mu joteeg partenaire principal bi parce que contractuel dafa am un contractuel dafa am un sous-traitant ba doon surfacturé mu am problème ak partenaire principal bi donc loolu yoonu directeur général Azer nekku ci maintenant am nañu ay organe de contrôle lu ci ëpp solo guerre bu tudd ci juróomi milliards et puis pourquoi directeur général guerre buy tudd ci juróomi milliards kuñ ko tuumal porté na plainte te ñu si doon wax déggatoo ci kenn ñu si doon wax ne leen ñu dellu ci mais directeur non non déedéet dama bëgg ñu yem foofu ñu ci doon wax parce que da nga ko tudd nii brosse ko noonu non mais moom porté na plainte contre diffamation ne ñu doon wax
nañu dëggal seen bopp anañu déggoo taw ci kenn de ñëpp a ne mes. mais directeur général bu ASER coow li bi mu jibee ARCOP sàkku na ci moom mu jox ko document yi pour wane na lépp leer na lépp jaax yoon mais ba léegi loolu amul pourquoi waa ASER mënuñu jox document yooyu waa ARCOP. am naa directeur général ASER yaakaar naa ni looy nëbb kay da ngay sawar ci joxe. directeur général ASER yaakaar naa ni lu mu ci communiqué bëri na amul dara lu muy nëbb am na ku ko doon tuumal. ku ñuy naan Thierno Alassane Sall sama collègue la assemblée nationale moom dafa gaaw ci tuumal woon nañ ko débat contradictoire ba léegi dégguguñ ko suñu bëggee lu leer nee leen Thierno Alassane Sall mu wuyu Jean Michel Sène ci débat contradictoire bi parce que si foofu nañu toll Sénégal lu ngay wax da nga koy dëggal mais wax ba pare ñu ne la kaay dëggal sa bopp kaay ñu waxtaan ci ku nga tuumal ne la kaay ñu waxtaan ci nga daw ne mes kenn déggatu la ay Abdoul Mbaye di ko tontu Thierno Alassane Sall mënul tontu nañu bàyyi caaxaan ak tappale aussi coow li diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye aussi gis nañ ne mbir yi ba léegi enquête ubbi nañ ko ci mais ba léegi mbir yi leeragul xamuñu Sénégal yi xamuñu dëgg fi mbir yi féete pourquoi mbir yu ni mel gouvernement bi war ko leeral ba mu leer askan wi xam ne fii la dëgg mu jeex El Hadj Diop tontul nga sa bopp yaa ngi ne enquête bi ubbi nañ ko enquête baa ngi wéy enquête bu jeexagul kay il faut ñu bàyyi enquête bi jeex. mais Cheikh Tidiane Dièye kenn dégg. non déet xam nga xam nga. mbir mi déglu nañ xam nga mbir mi nee nga déglu nañ ci Cheikh Dieng mais ba léegi mais mbir mi mbir mi enquête kay mi ngi waaw mbir mi nee nga enquête a ngi wéy. waaw nañu bàyyi enquête bi wéy. suñu bàyyee enquête bi wéy kay enquête bi su yeggee. ñu soog a ne dégguñu si diw mais enquête buy wéy te yeggugul kay. nañu bàyyi mu wéy luñ ci war a rafetlu. mais justement waaw luñ ci war a rafetlu premier ministre Ousmane Sonko samedi ca Dakar Arena ne yooyu yëpp ay ASER ak ay ONAS zéro scandale coow amu fi moom tamit est-ce que loolu du orienté enquête. waaw xam nga maanaam luñ ci war a rafetlu mooy fii scandale lu ngay woowee scandale ak loolu te man jàpp ma ni sax loolu la. parce que yu si bëri démontré wuñ ko parce que fee yi bu mu amee lu ñu war a njëkk a wax directeur ONAS dañ ko wàcce n'est-ce pas sanction administrative am na maintenant nag il est lu ci munte xew il est présumé innocent man accusé wu ma ko dara mais am na lu autorité bi daf wàccee ko loolu dañ ko war a rafetlu mais ministre bi tuumaal nag ministre waaw mais waaw non bàyyi ma pare même ma pare foofu jox ko ñeneen waaw même ma pare foofu même ma pare foofu DG bi wàccee nañ ko par rapport après ay faits yoo xam ne buñ ko mettee sur la place publique loolu lañ ko war a rafetlu deuxième lu ñu war a rafetlu mooy Thierno Alassane Sall boobu déposé na plainte ñu tontu ko ci plainte am enquête commencé ba ñuy auditionné am ñu ñuy auditionné nañu bàyyi enquête wéy te nañu rafetlu loolu parce que loolu daanu ñu ko fi woon gis ak ñu fi jóge dégg nañ fi lu ne plainte lu mujj fenn enquête du am donc yooyu déjà nañ ko suivre comme yéen ay journalistes la topp leen ko ba fu mu war a yem ñu apprécier ko à sa juste mesure mais au moins pas yooyu nga xam ne teg nañ ko vers la transparence vers la bonne gouvernance et la reddition des comptes nañ ko rafetlu. mais mesure conservatoire matière de gouvernance ak transparence moo doon jël ay mesures conservatoires comme ministre bi tuuma gàll na ci kawam mbir yi leeragul pourquoi pas président di tekki woon ndombal tànkam le temps que mu leer wala moom mu démissionné bu leeree. ñu xam non loolu sa xalaat la ak peut-être sa bëgg-bëgg. waaw loolu sa xalaat la ak sa bëgg-bëgg déggoo lu mu la wax de autorité bi lu mu war a jël comme mesure jël na ko justice commencé na daf liggéeyam loolu nañu soxla ci réew mi justice daf liggéeyam mais ñoo ñëpp ñu ñuy cité kuñ fii kii tu es présumé innocent donc amul dara loo xam ne mën nañu leen ci toppee pour le moment mais nañu bàyyi enquête bi wéy pour suivre son terme incha allah. honorable député Ayib Daffé léegi dañuy wax lu soxal wàllum politique ak élection législative yi ñu dëkkmal war a am 17 novembre élection législative anticipée gannaaw bi ñu tasee assemblée nationale coow li dem ba léegi mooy dogal bi nga xamante ne Déthié Fall bokkoon ci kuréel gi di coalition Sàmm Sa Kàddu jël na ko ñu investir woon ko fa sax 5e position mu jël dogal malgré investiture beeg yëpp ne bàyyi na Sàmm Sa Kàddu daal di dem pour jàppale leen yéen waa Pastef ci élection législative yi ñu bëri nga ñi doxalin bi yéen waa Pastef ñëw Déthié Fall lu mu leen di apporter réellement. man de su ma doon Déthié Fall ñu dugal ma ci coalition boo xam ne tête de liste bi day wër di saaga ay ndey dinaa démissionné ci coalition boobu. ah bon waaw parce que quand même am na loo xam ne tamit dañu war a respecter Sénégalais yi. mais est-ce que jaadu na nga nangu ñu dugal la ba pare nga rocceeku ne non même ma pare xam nga Déthié Fall lu mu def
moom expliqué na ko man du ma Déthié Fall nekkuma à sa place donc lu ko ci dugal wax na ko lu ko ci génnee tamit wax na ko mais lu ma gis mooy au moins il a été transparent munoon su fekkoon ni. transparent mooy la transparent mooy transparent mooy d'accorduma ak d'accorduma liste bi seeni orientation seeni principe parce que moom nee na lu mu doon xeex démb munul tey ñooñ mu doon xeex mu ñëw di coaliser waat ak ñoom pour saaga Sonko pour saaga Diomaye wala pour wax leen loo xam ne ay tuumal la bi mu xamee loolu lu mu jot dëgg ci liste bi. waaw non de déggoo lu mu la wax moom ma ne mu génn bañ a def dara élage xam nga contradiction mi ngi noonu élage bi mu xamee loolu lu mu ci doon duggee. waaw élage yow déggoo lu mu la wax ma ne Déthié Fall ci boppam moom moo def conférence de presse leeral lu ko ci dugal ak lu ko ci génnee donc conférence de presse waaw de tontu na leen élément yu mu leen tontu élément de réponse yooyu ngeen war a jël après apprécier ko mais su leen tontoo ba pare ngeen di ko posé waat ay question lu mu ci doon duggee moom lu mu ci doon duggee wax na ko lu ko ci génnee tamit wax na ko léegi nag lu si des mooy ku nekk na apprécier mais man maa ngi koy rafetlu parce que lu mu ci gis mooy ni moom il a choisi la cohérence par rapport à ses principes juum mën na am mais lu kii di wax ñu ngi naan l'erreur est humaine mais persévérer est diabolique persévérer dans l'erreur est diabolique loolu la adage bi di wax moom wax na ko nee na lii moo ko ci dugal bu mu ko ci doon dugal am na peut-être waxtaan ba nga xam ne waroon na ko am ak waa Pastef ak kilifa Pastef amu ko woon bu mu ci jotee waxtaan ak moom ba loolu leer ci boppam mu taxaw ci kanamu Sénégalais yépp jël engagement ni moom génn na ci liste boobu même suñ ko ci falee député day démissionné maanaam soxlawul seeni mandat donc loolu kay leer na naññ mais liste boobu même suñ ko dugalee déggoo lu mu la wax même moom nee na engagement bu mu jël nee na moom su nekkee député il renonce à son mandat mais kooku c'est loolu ko defoon bu yàgg kay non xam nga tamit léegi yéen lu ngeen ci gagné non nekkuñu dans une peut-être par exemple saboter wala non yàqal liste jàmbur mais amul leneen pour yéen non yàqaluñu kenn saboté wuñu parce que taxul liste bi ñu invalidé ko taxul liste bi ñu rejeté ko taxul liste bi sénégalais yi du ko war a voter bañ ko voter n'est-ce pas Déthié Fall en tant que candidat investi sur cette liste autant mu am liberté bokk ci liste bi autant noonu la amee liberté génn ci liste bi nañu respecter liberté am nañu respecter ay choix politique am choix politique yooyu nag ñu ngi ci àndal d'accord na ceeg ñoom ñun ñii mu ñëw vers ñu également ñun d'accord nañ ceeg moom. lu ngeen ciy gagné yéen ñun seetuñu luñ ciy gagné lu ñu amal solo mooy un allié de longue date nga xam ne ñoo nekkoon ensemble dans Yewwi Askan Wi mu jouer un rôle éminent ci Yewwi Askan Wi ci opposition bi jouer un rôle éminent ci combat démocratique yu ñu mené ces dernières années moom moo ñëw ne day soutenir la liste de Pastef te ñu gis ni loolu c'est en cohérence ak combat yu ñu doon mené ensemble bu ñu nekkee à Yewwi Askan Wi ànd ak moom au niveau des locales ànd ak moom au niveau si législative yi certes présidentiel candidat la dafa demal boppam mais loolu wutewul ak lu ñu tënkoon ci Yewwi Askan Wi parce que si charte Yewwi Askan Wi dañu ne woon nañu ànd local ànd législative présidentiel ku mu neex demal sa bopp donc mu ñëw na day soutenir liste Pastef ñoo ngi koy saluer te ñoo ngi koy vraiment ubbil suñu buntu pour ñu liggéey ensemble te yaakaar naa ni loolu militant Pastef yi sympathisant Pastef yi. à quel prix à quel contre-prix loolu yëpp nga xamante ne fekk na leen lu mu ciy gagné moom lu mu ciy am. lu mu ciy gagné mooy moom combat démocratique bu mu doon mëneel Sénégal ba tey combat démocratique boobu am aboutissement à travers l'accession au pouvoir de Bassirou Diomaye Faye mu jàpp ci projet bi jàpp ci mise en œuvre loolu la ciy gagné Sénégalais yi loolu lañ ciy gagné. est-ce que amul leneen. soo déggee leneen nga wax ma ko mais gisuma ci leneen affaire politicien la. waaw non déedéet soo déggee leneen. yow yaay journaliste bi yow yaay journaliste soo déggee leneen amul contrepartie wala lu ñuy waxtaane loo xamante ne soutien boobu noonu loolu laa ci xam waaw. mais lu weesu Déthié Fall sax gis nañ jamono ji ñu bëri di rallier ñëw ànd ak Pastef ñu leen doon xeex ak yëpp ñëw ànd gis nañu ba sax am na ñoo xamante ne àndu leen woon ñu ñëw ànd ak yéen ralliement yi ak ñëpp ñëw ànd ak Pastef te yéen seen logique moo dekkoon
bañ ngeen ko sax ba da ngeen da àndule kenn seen liste bopp ngeen di def tey nit ñi ñëw di rallier genre yu transhumant lu tax ngeen di nangu loolu nga xamante ne waroon ak gis-gis ak seen xalaat bi ngeen xamante ne moom ngeen amoon. waru loolu ak gis-gis suñu xalaat bu ñu amoon de te yaakaar naa ne ñun dañoo defar suñu liste ne Pastef day dem sous sa propre bannière mooy ci parti politique lay demee ñu woo ñoo xam ne dañoo bëgg a dugg ci liste bi ay alliés am na ay alliés yu nekk ci liste bi de dama la ñu on n'est pas parti seul. donte bëriwuñu. ah am na ay alliés yu nekk ci liste bi n'est-ce pas. am également ñoo xam ne nekkuñu ci liste bi mais suñuy partenaire la parce que ñoo ngi gouverner ensemble ñii ñoo ngi nekk ci gouvernement bi ñii am ay postes de responsabilité ñii ñu bokk coalition Diomaye président am ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ci coalition bi nekkuñu ci liste bi mais gis nañ ne projet ba nga xam ne président de la république présenté na ko convaincre na leen gis nañ ni tamit le fait ñu jox majorité au président de la république boo xam ne dañ ko fal au premier tour avec 54,28% des sénégalais ñu jox ko une majorité confortable loolooy jàmm Sénégal loolu mooy avantage du Sénégal loolooy bénéfice du Sénégal loolu ku ci gis sa bopp te gis nañ ni yow amul topp ñu la ci dara nga nekk sénégalais citoyen sénégalais nga ñëw bugg ñu soutenir ñu ne la bisimilah. du ñu dàq kenn ñoo xamante ne ànd ñu woon ak yéen. dañ leen doon xeex tey ñu ngeen ñu ñëw ngeen ne leen bisimilah mel ni favoriser carrément. Pastef du set loolu tamit wute na. Pastef du set ku ñëw ne da ngay soutenir ñun ñoo décider déggoo lu ma wax de ñun ñu investir suñuy liste yi investiture à la base lañu def woo waa Pastef ne leen kaay leen ku bëgg a nekk député ci département tel na nga yëkkati sa loxo ñu tànn am département ñu am consensus am département ñu amul consensus ñu tabb ci liste ya départemental à 99% ils sont de Pastef n'est-ce pas liste nationale ba ñu jël ci woo ci alliés yi dugal leen ci ak waa Pastef ñu ànd ci liste nationale bi président Ousmane Sonko jiite ko léegi ku gis sa bopp ci liste boobu ne da nga koy soutenir bokkoo Pastef. transhumance loolu ñu ko mën a tuddee lu dul yow yaa ko wooyee mais lu transhumance faruloon yéen di lay xeex ne ànduma ak yow xeex la tey nga ñëw do ànd ak moom loolu mooy lan yow yaa ko bëgg a tuddee nu la neex lu transhumance lan la yow tamit kenn mën ko rafetlu transhumance la yow da nga am sa élément de langage di ko dugal yaa ko tuddee nu mu la neex kon yéen pour yow loolu du transhumance loolu lan mooy maanaam tey koo xam ne gis nga liste boo xam ne à 90% seen discours changé na seen discours yéen doon xeex à transhumance 80 El Hadj may ma tontu la nag su ma bëggee débat bi mu neex su fekkee saa yu ma waxee nga bëgg maa dagg mais il faut que ñu lay laaj tamit dag may poser question ma lay tontu maa ngi déglu n'est-ce pas su fekkee ni kenn gis na liste boo xam ne liste bi nga xam ne 90% Pastef moo ko composé ay responsable Pastef nekk ci ñu jël ci dugal ci suñuy alliés mu am yeneen alliés yoo xam ne dañoo soutenir liste bi te malgré tout nekkuñu ci liste bi soutenir ko de manière inconditionnelle mooy maanaam promettre ñu kenn dara neewuñu ne nañ la jox poste neewuñu ne nañ la defal lii nañ la defal laa nga néew ne yow gis nga ci sa bopp ñun ñoo ngi la ne bisimilah ñëwal ñu liggéey su fekkee sa loxo set na sa yéene rafet na Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. projet déglu ma même ma pare rek même ma pare foofu rek ma tontu la foofu Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. projet ba nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Faye présenté na ko vision 2050 pour ñu mettre ko en œuvre foog ñëpp jàpp ci te président de la République woo na si ñëpp 54,28% yi ñu am peuple sénégalais bi moo ko fal dans toute sa diversité et dans toutes ses composantes du waa Pastef rek Pastef joué na ci un rôle historique important mais suñuy woote élection seetuñu ku nekk Pastef seetuñu ku nekk Pastef kon discours bi changé na parce que premier Ousmane Sonko discours bi nga dégg mu naan ñi nekkoon fële balaa le 24 mars soxlawuñu leen fa ngeen nekkoon toog leen fa tey discours bi changé na beneen discours ngeen indi tey non yow loolu sa xalaat la loolu sa élément de langage la waaw non même ma tontu la rek posé nga question même ma tontu loolu sa xalaat la sa élément de langage la mais lu ñu amal solo mooy projet ba nga xam ne président Diomaye Faye présenté na ko naka nañ koy mettre en œuvre enjeu élection bi mooy 5 prochaines années le plan d'action 2025-2029 priorité yi nga xam ne définir nañ ko pour mettre ko en œuvre il nous faut une majorité confortable à l'Assemblée nationale loolu mooy principal enjeu élection yi képp koo xam ne nag sénégalais nga citoyen sénégalais laa la wax de sénégalais nga
dans toute notre diversité nga gis ci sa bopp nga xam ne bëgg nga ñëw jàpp ci sans aucune condition nag amul benn condition bu ñu kenn tegal soo ñëwee fekk suñu ñun Pastef ne da nga ciy bëgg a jàpp ah ñun de am nañu yéene bu rafet liggéey ak yow collaborer ak yow pour que projet boobu ñu mettre ko en œuvre parce que avant tout sénégalais yi ma ne avant tout sénégalais yi ah ñoom nañu jiital intérêt Sénégal nañu jiital mise en œuvre projet bi nañu jiital yaakaar naa ni loolu mooy il faut qu'on aille vers l'essentiel donc loolu mooy démarche bi loolu mooy kii gisoo fi kenn ñu ñuy tudd yëpp di ñaan ñi gisoo fi kenn ñeme ne da ngay présenter liste su turu parti ñun ñoo ko fi def présenter liste suñu turu parti ne dañuy jiital suñu waa parti dugal ci suñu yenn alliés yi am ñeneen ñoo xam ne gis nañ seen bopp dañuy jàppale ñu ne non non ñooñu bu leen ñu ñëw jàppale noo bàyyi leen non non dugg na fii jaar na fële mais nañu bàyyi caaxaan nañu bàyyi tappale léegi pour daanee rek honorable dañuy jeexal mbirum Bougane Gueye Dany njiitu gëm sa bopp ñu yóbbu ko kaso gannaaw bi ñu ko jàppe woon ca Bakel bu nga xam ne dafa demoon jàppale ñu loru ci mën yi ñu koy toppee refus d'obtempérer outrage à agent ak rébellion ñu bëri gis ne lii yëpp waru mbirum politique la ndax bu yàggu rek amoon na fi xat-xat ak wàllum yoon lay tontu ci mbirum Bougane Gueye Dany nga xam te ne sax moom le 30 lañ ko war a atte ñu bëri gis ne otage politique la wàllum politique képp moo tax ñu dàpp du leneen waaw bon yaakaar naa ni yéene wuñ ko lii parce que jàpp nañ leader politique la suñu sañoon mu nekk sur le terrain politique nekk dans le débat politique parce que gars opposant la mais koo xam ne xam nañ ko liggéey nañoo ak moom sax dans le passé bu ñu dem présidentielle setti woon nañ ko pour mu jàppale ñu te en tout cas amoon na yéene jàppale ñu sax diggante mbir yi changé mu ne jàppalewul kenn finalement day xaar second tour finalement affaire yi yem premier tour mais nag am na loo xam ne yaakaar naa ni politique dafa am fu mu yem ñun politique yi nekkuñu au-dessus des lois tey nga yor sa oto ak lu munte xew ngay dem policier ne la taxawal wala agent ne la taxawal wax ak yow si njekk ak si teranga lu la loi bi wax mooy da nga war a taxaw soo forcé ne taxawuma yaa ngi violer loi bi yaa ngi violer non seulement code de la route yaa ngi violer le code pénal donc moom looloo dal ci kawam ñoo ngi ñaan parce que moom dafa jàpp ne jamono jooju ñu koy arrêté président ñëwagul woon yegg seegul woon non interprétation yooyu yëpp avion la jël du yoonu suuf ak yooyu noonu yooyu yëpp mën nañu ko bàyyi mu dem après mu doxi soxla déggoo lu mu la wax nul n'est au-dessus des lois ñun politique yi nekkuñu au-dessus des lois su fekkee ni loolu su ko citoyen lambda dafee ñu jàpp ko teg ko ay daan su ko politique dafee ñu teg ko ay daan waruñu cee en tout cas gis problème parce que ñun ñoo ne nañu yemale ñëpp ku nekk ci discours am moo ne nañu yemale équité égalité donc ñun nag yéene wuñ ko kaso mais nag dëkk bi dafa am séparation des pouvoirs dafa am procédure code de procédure pénale am code pénal donc lu ñuy ñaan rek mooy nañu appliquer la justice na justice daf liggéeyam su fekkee ni gis nañ lu ñu ko toppee maanaam jarul détention wala condamnation justice daf liggéeyam su fekkee tam justice gis na ni dafa war a condamner wala kii justice tam daf liggéeyam donc loolu laa ci war a bëgg a wax parce que jamono ju ñu nekk nii ñun ñoo woote nañu yemale égalité des citoyens devant la loi te politique yi tamit dañu war a yem sur le terrain politique am na loo xam ne dépassé na politique parce que tey koo xam ne yow jox na la information par rapport ak des problèmes de sécurité yu am ak dispositif sécuritaire bu nga jël ça ne coûte rien nga respecté ko te moromam yi ñu ana moromam yi ñu mu àndaloon jàppuñu ci kenn moom rek nañ ci jàpp ñeneen ñi dem nañu Bakel te dara jotu leen jërëjëf honorable ñu lay sant di lay gërëm mu nekkoon Ayib Daffé nekkoon suñu gan tey ci yoon wi Ayib Daffé di secrétaire général par intérim bu parti Pastef jiite woon fi groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ci assemblée bi tas nekk tam tête de liste départementale bu Pastef ci élection législative yi foofu ca diwaanu Sédhiou honorable ñu ngi lay sant di lay gërëm bu baax ci wuy si bi ak waxtaan bi jërëjëf El Hadj maa ngi lay sant di la gërëm ci débat bi waxtaan bi di nuyu auditeurs yi ñuy déglu yëpp
jërëjëf mbokk yi kon mu nekkoon seen émission yoon wi El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi Abdou Thiane ci machine bi jaajëf ci ànd beeg RFM.